Assalamualaikum warahmatullah. Kon ñu ñëwé yeen rek ci benn leral bu am solo moy nan ngay def ba bo dugalé statut képp ko xamné bëggo mu gis rek du ko mëna gis. Légui ñu leen wax nak ngeen abonné aussi ngeen bëss cloche notification bi pour ngeen mëna jot bëpp vidéo bo xamné dugal nañ ko. Légui nak lolu pour nga def ko pour nga mëna dugal statut té képp ko xamné bëggo mu gis ko du ko gis da ngay dugg ci sa WhatsApp nga dugg ci trois tombe ni nga wacc paramètre nga ñëw compte nga ñëw ci première bi wacc tuuti ni statut nga dugg légui boko bayé mes contact sa contact yépp ñokay gis légui bu la nexé nga wacc ci deuxième bi moy ñepp ñokay gis bam dess ñi ma dugg état ma def ni marqué ki trois personnes rouges ni man suma dugalé statut ñepp ñoko mëna gis bam dess ñi ni kessé ñi ni mom suma statut fek dinduma len ñom duñ mëna gis sama statut ma bëss cloche bu wert bi ni légui nak bu féké suma nexé tamit man dama baña def lolu comme féké dama bëgg né suma dugalé statut kenn kessé mo koy gis damay anérat ma dugg ci ma partager bi ni légui bi ni mom moy kenn sama statut kat man kenn la bëgg mu gis ko wala ñaar ma cliquer fi kon cliquer ni légui statut bi nga xamné dugal nako ñett ñi rek ñoko mëna gis amul keneen ko xamné man nako gis sama contact yi suma nexé man ma marqué ni kenn ki ni rek moko mëna gis ndax des fois man nga tok ni gis ben way dugal la statut bind lu ko neex nga yaakar na ñu bari ñu koy gis te fekk daf ko def ko no xamné yow rek ya koy gis ni nak lañ ko defé kon ñu bayyi ci xel bu baax baax